asalaamaaleykum. retour. bul nuyoo. bul nuyoo. waaw baax na man de boo du ma nuyoo. xam nga 14 18 jàll. billaay 39 45 mooy. rek bu ñu doon gis ci série tubaab bi ñoom ñu koy def xale bi mën na ne lii kat ñële ñoo ko sañ ñun sañuñu ko. mais tey bu ñu demee ba nga xamante ne ñun suñu biir ñun ñoo koy def. mun ma toog ak sama njaboot gis ñuy foonante ci télé bi te doon ay nit ñi ñuul comme man munuma gis ñuy raayante doon nit ñi ñuul comme man. ci sunu aada xamul góor ci mbedd mi di foonanteeg jigéen sunu diine xaraamal ko te Pod et Marichou ñi ko joué yu ñaaw yooyu rek lañ ciy def. parce que série boobu laa gis mu am kuru sang série boobu laa gis yeneen ak yeneen quoi ok. Pod et Marichou film bi baaxul quoi ay scènes yu salte ñoo si nekk scènes yoo xam du réalité Sénégal. ay meex Karim Xuuru Xar ma mënta tuur booy bi daal diingat la fi bëgg a nekk. bu fekkee da ngaa soxor bay diingat Pod et Marichou dafa dugg ci xolu doomu aadama yi xolu Sénégal yëpp. yàlla la bu fekkee nag yow fekkee man nga ba man. bu fekk ci xol xaral dënn doomu aadama yi. génn Pod et Marichou. waaw léegi théâtre moo laaj góor ku mu takkul muy foonanteeg moom. gis nga bu ñu la joué loo rôle balaa ngaa laaj rôle bi li mu laaj pour def ko demal nga gës te diine mooy base bu gën a rëy bi bu ma tuddee aada damay tudd réew mi ci aada yu rafet yi nga xam ne ñoo fi nekk. du pël du joolaa du saraxule du wolof du manjaago du kenn ku xam yu mel nii mooy góor taxaw di foonanteeg jigéen te nekkul alxayri moo dox ci seen diggante. léegi pourquoi ñu jël film yu mel nii dañu ko tegal ci télé yi lan la film yi jàngale lu ko tax a jóg. mais oustaz dañ leen lijjanti li ngeen war a lijjanti. Pod et Marichou ñu la gën a jàng fuuf gën la ëpp xam-xam fuuf ñoo koy seetaan di ko consommé te je défie le producteur dama producteur woo moo tegal ko série yi may wax léegi ñun ñu ngi si tànkam te film boobu dootul dawati parce que ay ñaari sénégalais waruñu taxaw di fóonante ci kanam xale yi Sénégal loolu du aada Sénégal du suñu culture du suñu aada dañ ko fi war a jël diine nangu ko loolu ñu duñ ko accepté ñoom xaalis rek la ñu wut ak ay publicité ils font de la prostitution au fait seen yoon nekku si ni ñu amee xaalis baax na demal ci procureur demal ca Bassirou Gueye demal ci procureur mi nga xamante ne mooy premier fan ci number one Pod et Marichou dama xalaame ko lu mu laaj danañ ko ci def bu soobee yàlla ndax nag réew mi mag ñi duñ fi liggéey lu ñu liggéey ba noppi bàyyi ñu fi ñun sët yi ñu toog di seetaan ay lobby nekk bitim réew di yebal ay nit ñu ñëw ci réew mi ngir yàq sunu société duñu ko nangu de. am na oustaz am na ay xeetu oustaz mais le vrai oustaz day toog ci daara ji encadré ndongo yi di organiser ay conférence ous nag day nekk ci télé bi di xool ay série di xool xale yi gën a tooy di commentaire Matar la. kooku Matar kooku la ñu naan Oustaz Matar. épisode bi la seetaan ba mu jeex arrêté ko avancé waat ko koo Matar waaw koo Matar Sarr. nga ne tuñ la tuñ maanaam tuñ lay xool de tuñ évaillé la topp tuñ Marichou yi fu leen Pod foonee foon na Marichou Pod foon waaye yow Oustaz tey nga wutum Zeyda bu toog sa wet di foon say tuñ baa nga lijjanti say tuñ gën a fooy loolu wax dëgg yàlla moom problème boobu la ma Sénégal ñaar moo tardé réew mi waay bari soxor ak ki ñaaw nafiq ak siis ak gis sa morom di dem maanaam dalu si mënoo dem nga ne kenn du dem mais gis nga doomu aadama am na ñoo xam ne buñ mënta dem dañuy fàq say pneu pour nga toog Pod et Marichou yorul ay pneu ay chaîne la yor yooyu sarre combat yor chaîne te yooyu yëpp ci film yi lañ koy copier te loolu day tasaare mbon ci société bi day dem ba dootuñu aayalati góor di foonanteeg jigéen ñenn ñi nga xam ne nag yaru Karl Marx lañ yoruñu yaru yeneen bi wala waxee ñu ne non lii moom garaawal aayu mais ku yeneen bi jàngal lii dafa xaram foonante raayante lépp lu mu laaj rôle bi laaj ko da nga ko jox mais est-ce que da ngaa war a jox rôle bi li mu laaj wala da nga war a jox sa diine li mu laaj. parce que on vit maintenant dans un village planétaire donc gis nga noonu besoin yi demee noonu sujet yi demee noonu la idée yi demee ba nga xam nag mais erreur bi ñu fondamentale mooy doo toppandoo ku nekk da ngay génne li nga am dans un village planétaire ku nekk da ngay génne li nga am maanaam sa aada sa cosaan sa culture sa éducation li nga bëgg sa njëb sa patrimoine humain moom ngay génne wan ko jàmbur loolu mooy échange mais du caagi no am nga caméra am nga montage am nga ay effets spéciaux da ngay dem copier yëfu jàmbur di ko def kooku da ngay tu passes à côté loolu mooy bon loolu moo bon. cinéma mun ñu lépp ñu bañ ko d'accord mais moral dafa am il faut aussi ñu si tenir compte mais bu ñu demee ba benn moment topp ay critères yu bëree bëri
suñu expression dañ koy tëj dañ koy confiner d'accord mais suñu moral nii moo àndul ak fonante suñu moral moo àndul ak sangu parce que tàmmuñu ko di gis suñu papa yi di sangu suñu yaay yi nangam tàmmuñu ko ci suñu moral tàmmuñu aussi yenn séquence yu sensuelle. maanaam tubaab du leen wax ne leen kaay leen ngeen sol lii mais day fekk kuy woddu di soli marinière di soli grand boubou du ñëw ne la simil lii mais day ñëw sol body sol jimbax aawut sol ay dos nuit sol ay kilote di jigéen soli zipp romb lay dem wala mu wane ko ci écran da ngay toog rek ci sa xel mi nga koy def mu neex la nga xëy dem jëndi ko léegi yu mel noonu ñu bàyyi ko ci télé yi TFM di jël film yu bon yi di ko teg ci télé bi ndaw ñi di ko seetaan. dama bëgg a wax benn affaire c'est-à-dire que et puis je le dis parce que quand même cette émission là il y a beaucoup de gens qui nous tirent dessus et je ne vois pas pourquoi et je le dis dëggantaan dafa bëri ay nit yu koy clash bu ñu koy clash suba ba ngoon tant que ñun décidé wuñu ko dañ koy dindi ça au contraire parce que tout simplement su intéressé wul woon Sénégalais yi feneen télé am na ku nekk am nga droit nag ñeneen proposer leneen seet ndax nit dañ leen ko seetaan c'est aussi simple que ça mais en réalité man ce que je dis mooy quand je regarde la grille de programme ma xool pàcc bi ci religion am du ñu producteur kii bi dañu nekk benn télé boo xam ne dañu opté aussi pour jox nit ñi nga xam ne ñooy produire externe ñu indi Pod et Marichou su ma neexul woon du jàll ci télé bi xool naa ko gis naa là où ça titille un peu fu ñuy laale un peu fii nii je le sais donc je pense que les gens gagneraient beaucoup plus à ne pas fermer la création mais aussi à penser qu'il y a des gens qui nous regardent te ñooñu dañu am ci base culturelle bu ñu tali te war nañu sóor ñoom war nañu sóor papa mi ngi koy seetaan war nañu sóor yaay mi ngi koy seetaan war nañu sóor doom mi ngi koy seetaan war nañu sóor jarbaat mi ngi koy seetaan war nañu sóor jabar mi ngi koy seetaan et ça c'est important que ñu bàyyi xel defar scénario j'en ai discuté avec eux d'ailleurs j'en ai discuté avec Seri c'est un ami j'en ai discuté avec Pod qui est un très grand ami qui est un jeune frère j'en ai discuté avec Marichou vite fait mais ñoom sumay gaañ lañ te woo naa leen ñu waxtaan si parce que man au niveau du conseil national de régulation li may def la plupart du temps mooy bu ñu mënul bind mise en demeure vite fait man bu ma gisee lu jaaduwul rek damay woote si télé bi directement j'appelle ki ko def wala le directeur de programme ma ne ko lii kat saa waay te ngeen a defar li affaire yu demee am na ñuy seetaan heure bi am na ñoo xamante ni heure bi war ñu ko teg am na ñoo xamante ni contenu bi war ñu ko teg ñu waxtaanee ko et je pense que yu ci bëri mi ngi am ñu koy dindi ci noonu lañ ko dindee de façon amicale bu ñëwee ba sës benn moment nag on a sorti souvent ay mises en demeure pour wane ne que yenn yii di génn ci du sunu yëf du sunu aada du sunu diine te danañ ci wane ay preuve won nit ki loo xamante ni mën na ci jëlee dara njariñ lu muy jariñoo comme ñun niñ doon def biñ fi nekkee bi ñuy dóor da nga ci koy seetaan di jooy seetaan ko di ree seetaan ko bég seetaan ko gis ñuul faal yow xam nga la moo la booleeg wiiri wiir la moo la booleeg film dañoo wër gas ñu ku ñaaw ci Sénégal wër gis ñu romb la ngay defar sa seenu vélo waaw ñu la yow man ngaa ñëw yëpp yow bala ngaa dinget bala ngaa wax ne maanaam lii du affaire Sénégal du affaire jullit waaw mi ngay wax nekk woon sa jàll bi nga bënn sa nopp bi ñu nekk sa ginnaaw di la wax loolu bu fekkee am nañ fit nag taxaw ci kanam écran yi wax loolu li nga wax du say wax de daa am ku topp sa ginnaaw naan la waxal lii dina doon xam nañ ne lii du sa wax ay 1000 francs lañ koy may ay ñaar téeméer ñeenti téeméer ak yooyu bàyyi fa lii jaru ko yow loolu ñu lay may ngay jënd yamba takub yamba pour mën cee am sa mandité loolu lii da koo jar wallaahi gis nga Pod et Marichou mën nga leen a jur xale yooyu ay xale ndaw lañ say doom lañ di def li yëngal jamono waaw kilifa yi diine di ko seetaan wallaahi aada yi di ko seetaan waaw mag ñi di ko seetaan wallaahi man sama sëriñ di ko seetaan sama jabaru sëriñ di ko seetaan na nit taxaw Sénégal rek na waxuma la nit sax mais sama yaay sax bu taxawee na Pod et Marichou wallaahi koroog lay dégg yow boo mënul seetaan zappel seeti feneen sa morom seetaan te yow da ngaa bënn sa noppi jigéen mooy bënn ñu teg ay film yu fóonante nga ne ma loolu pour xale yi loolu Sénégal fu mu jëm boo bëggee seetaan film nag télé dañ koy seetaan nañ ko bindee ca scénario ba c'est-à-dire acteurs yi man yàgg naa leen mosoon naa leen fi wax ci wiiri wiiri ni leen nee naan leen quand on est marié femme on s'embrasse et on fait l'amour donc quand vous faites des séries vous vous dites marié femme il faut vous embrasser devant tout le monde il faut faire l'amour devant tout le monde sinon vous arrêtez votre film là. Yeah, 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 yeah.